mu ne toogaaleeg nitu yàlla lañ cee amee mooy al zuhdu wal barakatu koy tënkee zuba toogaaleeg nitu yàlla day maye wan gannaaw lu bokkuta yàlla di maye itam barke toogaaleeg boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam lañ cey amee mooy al ilmu wal xikmatu xam-xam ak xikam toogaaleeg ku bari alal te fàtte yàlla mi ko may alal ji lu mata moytu la ndax day yóbbe nit doliku xir ci àdduna ak doliku bëgg ci àdduna alxirsu war raxabatu toogaaleeg ku ñàkk koo xam ne dali ku gëm yàlla ku doy loola ko yàlla defal toog ak moom day maye shukrullahi ak alxinaa toog ak moom day joxe dolli koo sant yàlla ak dolli koo doyloo la yàlla sédd toogaaleeg ku réer ku xamul nag moom day yóbbi nit dolli ku fàtte akuk moy an nisyaanu wal maasiyatu fàtte ku moy kuy toog ak ku xamut loolu la lay yóbbee toogaaleeg jigéen nag ak zullu wal maasiyatu toog ak jigéen da yóbbi nit ak ñàkk fayda ak moy yàlla toog ak jigéen li ci ëpp moom ku koy def du mucc ci yaar yi ñàkk fayda ak moy yàlla boroomam toog ak gone it da ci juddoo mooy rek ab dixku wala aybu foog ak ree jataayu gone moom foog ree rek kuy toog ak gone yóbbaale ko ci fo ak ree wa qaala aydan man tawajjaha ku jublu ila arrahmani irrahimi raafaqnaahu nu àndaaleeg moom wa man tawajjaha ku jublu ila shaytaani irrajimi faaraqnaahu nu tàqalikoog moom wa man tawajjaha ku jublu ila llahi tabaraka wa taala maha shaytaani irrajimi ànd ak a shaytaan arrajim faaraqnaahu nu tàggoog moom wasalaam mu ne sëñ bi nee na woon ku dëgmal yàlla kese kese nga xam ne bëggut lu may yàlla wutut lu may yàlla na ñëw nu ànd ma ànd ak moom nu jëm ci yàlla moomee mu dëgmal ku dëgmal seytaane nu tàggoo faw faw ku dëgmal yàlla it te boole ca seytaane mbaa boole ca dara lu bokkut ak yàlla ba tey nu tàggoo faw faw nga xam ne kon nee na ka dëgmal yàlla kese rek te booliwu ca leneen mooy sama àndaale may ànd faw ahudu billahi min alshaytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim yaa mughni yow aji doyluloo ji aghnina yàlla na nga nu doyluloo anit tawajjuhi walis jublu ilaa ma jëm ci loo xam ne fii nekk na ci moom shay'un dara min asheytaani ci sheytaani min xaqaidihi ci ay pas-pasam wa aqwaalihi ak ay waxam wa afxaalihi ak ay jëfam wa axlaaqihi ak ay jikkoom washxalhu te nga soxlaale ko bi xayrinaa ci kudul nun amin daa mel ni li suñ bi da ko waxoon ngir déyaaleeg boroomam daa njëkk muslu seytaane teg ci bismillahi rahmaani rahim daldi wàqanteeg boromam ne ko yow mi nga xam ne
yaa mën a jox sab jaam ba mu doyal sëkk-sëkk yàlla na nga nu doylul ba nga xamee ne du nu dëgmal dara lu seytaane am wàll lépp loo xam ne daal seytaane am na ci wàll muy mbirum pas-pas muy wax muy jëf muy jikko lu seytaane am wàll rek na nga nu doylul ba du nu dëgmal mukk-mukk lu demee noonu te seytaane nga jëmale ko ci feneen ak ñeneen mu sàllaa ba nga xam ne du am jotug jëm si ci nun seytaane daal na nga na ko gàllankooral def ko mu tabja ba sax du am jotug jëm si ci nun sëriñ bi ni mu doon doxee jëm ci boroomam moo tax wax yi di wute am foo xam ne ngay dégg muy muslu seytaane lool am fu muy waxe ne yàlla musal na ko ci seytaane naaguloo seytaane ba nee na seytaane mën la amati mukk wenn wàll ci sama jaam bii wax ji ne ak waxtoom ko waxoon mooy tax wax yi faral di wuute bismillahi irrahmani irrahim xikmatun li xikma la baalixatun bi aji dem dayo man talaba ko sàkku allaha yàlla tabaraka wa taala in tabaxa mu jariñu wa nafaxate mu jariñ keneen ak ñeneen wa man talaba ko sàkku xayrallaahi ludul yàlla tabaraka wa taala in dafaxa mu detteelu wa dafaxate mu detteel ñeneen mu ni wax ji sëñ bee ko waxoon muy wax ju am njariñ waaye moom li ci ëpp dana di waxa ko waxaat lu mel noonu mooy ku wutut lu may yàlla bëggut lu may yàlla day jariñu ba noppi di jariñ ñeneen mooy yàlla da koy saxoo jariñ ba noppi nag def ci moom jariñ muy jàll ci jaamam ñi mu tekki ne ku wut lu bokkut ak yàlla day detteelu ba noppi detteel ñeneen day daaneel ñeneen wax ju mel noonu la koy baam lu bare bare addaaluuna way tegtale ña xalaa arbaxati aqsaamin nekk nañ ci ñeenti xaaj daalun aji tegtale xala duniyaa ci àdduna wa daalun ak aji tegtale xalal ibaadati ci ak jaamu wa daalun ak aji tegtale xalal xilmi ci xam-xam wa daalun ak aji tegtale xalallaahi ci yàlla tabaraka wa taala wa man dallaka ku la tegtal xala duniyaa ci àdduna faqad fatanaka fitnaal na la wa man dallaka ku la tegtal alal ibaadati ci jaamu faqad atxabaka sonal na la wa man dallaka ku la tegtal xalal xilmi ci xam-xam faqad arshadaka kon jubal na la wa man dallaka ku la tegtal xalallaahi tabaraka wa taala faqad araaxaka kon noppal na la mu ne suñ bi nee na woon ñi wax ne dañuy wane fu ñuy jëm maanaam ñi tegtale di wax ne jëmal fee ñeenti xaaj lañu am na ci koo xam ne àdduna da lay tegtal ne la jëmal ci àdduna mii ak ku lay tegtal jaamu yàlla ne la jaamul sa borom bii ak ku lay tegtal xam-xam ne la xam-xam mais moo am njëriñ demal wuti ko ak nag ku lay tegtal yàlla ci boppam mu ne nag ki la wan àdduna ne la wutil àdduna mii teg na la fitna ju rëy rëy fitna joo xam ne la muy jur ci aw ay du yem rekk ci àdduna day sar ba ca kërug ëllëg ga ku la tegtal jaamu yàlla ne la jaamul yàlla sa boroom tegtal na la lu baax a baax waaye nag sonal na la
ndax jaamu yàlla faaw mu amub coona waaye nag ndegam coono ba njariñ lay jur rek sant ca war jaamu yàlla ga kat bu fekkee ne kooko fekkul mu xam lay tax jaamu yàlla gaa sotti kon coono kese lay doon lu néew néew rek jaamu yàlla gu mu def gune war naa xam lam ca war a xam mu door a am njariñ mu teg ci ku la tegtal xam-xam jubal na la maanaam teg na la ci yoonu jariñu ndax xam-xam day wommate jëme ci texe jëme ci ngërëmul yàlla waaye moom itam nag xam ba noppi jëfewoo lu ca mën a am la te kon day daal di jur alkande tey ak ëllëg waaye daal ku la tegtal xam-xam moom wan na la fa ñi aw ba jariñu ki ci mujj nag mooy ku la tegtal yàlla sa boroom kooku moom nee na noppal na la li tax mu ne ku la tegtal yàlla sa boroom noppal na la mooy lépp lu ab jaam di sonni rek muy jaamu yàlla muy xam-xam muy leneen bëgg am yàlla rek a tax kon nag boo tasee koo xam ne am na yàlla mu daal lay mën a leeg yàlla sa boroom kon nee na noppal na la faaw tey ak ëllëg loolu nag tawfiq rek lay doon yàllaa koy tawfiqale ña ko soob al awaamiru ndigal ya turuqun ay yoon lañu ilal jannati allati wu'idal muttaquun wan nawaahi tere yi turuqun ay yoon lañu ilal naari allati waquuduha annaasu wal xijaara fa mata kunta saa yoo nekkee xalaa amrin ci ndigal faqad salakta kon soobu nga tariixal jannati yoonu ajana wal xaksu safaan ba it bil xaksi nekk na ci safaan ba mu ne ndigali yàlla yi ay yoon la yu yàlla xotti yu jëm ajana ku ci aw rek yaa ngi ci yoonu ajana tere yàlla yi nag moom ay yoon la yu mu xotti yu jëm sawara ku nekk ci tere yi rek yaa ngi ci yoonu sawara ajana yàlla da koo dig ña ko ragal moo tax mu naa ilal jannati lati wa'idal muttaquun sawaraw alaxira nag da cay tàkk ko jëf-jëfi day nit ñi ak ay doj moo tax mu naa ilal naari lati waquuduha annaasu wal xijaara man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut hadis boobu sëñ bi ko daan baamu lu bari lool ku gëm yàlla gëm bis penc balaa wax na seet la muy wax bu dee lu am tuyaaba mu wax bu amul tuyaaba mu noppi mook ba mu xaw a nuróol mu naa ku gëm yàlla gëm bis penc na teral gan ak ku gëm yàlla gëm bis penc ba mu lor dëkkandoom yooyu sëñ bi da ko daan baamu lool di ko dénk jullit ñi fa mata arata saa yoo nammee shifaan saafara fa xalayka dénk naa la bil fatihati ci fatiha wa mata arata saa yoo nammee an najaata mucc mimmaa ci la nga xam ne taxaafu danga ko ragal fa xalayka dénk naa la bil muhawwidatayni ci ñaari qul a'udhu yi wa mata arata saa yoo bëggee alxifza wattu min kulli shay'in ci mépp mbir fa xalayka dénk naa la bi ayatil kursi yi ci ayatil kursi yi wa hada li kulluhu léppam xiraatan ci ak jàng aw xattan wala ak bind mu ne sëñ bi nee na woon boo amee loo bëgg a faj ci sa bopp mbaa ci keneen jëlal fatiha moo xam da nga koy jàng mbaa da nga koy bind fatiha saafara la ci jëpp jàngoro muy ci sa bopp muy ci keneen boo amee loo ragal bëgg caa mucc fabal qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas moo xam da nga leen di jàng mbaa da nga leen di bind waaye lépp loo ragal bëgg caa mucc moom
falaxek naasi man nga caa jaari ba yàlla musal la ca moo xam nag da nga leen di jàng am na nga leen di bind saafara loo bëgg yàlla aaral la ko ba mu mucc dara bañ caa dal lu la gën a lut fabal ayatul kursi boo bëggee aar sa bopp mbaa aar keneen mbaa leneen fabal rek ayatul kursi moo xam da nga koy jàng moo xam da nga koy bind saafara daa mel ne bind saafara gi mën naa doon bind naan mën naa doon bind takk yi mu wax yépp muy fatiha ak falax ak naasi ak kursi yu lu ci nekk dane xiraatan aw xattan jàng ak bind gi daa mel ne mën naa doon saafara naan mën naa doon takk gi ba tey ci yaram mbaa sax takk ko ci la nga bëgg aar rek moo xam day kër wala day bitik mbaa day leneen wa in aratta boo bëggee an taji da nga am shay'an dara minal maali ci alal fa xalayka dénk naa la bi qiraati suuratil waaqiyati ci jàng saaru waaqiya fi layli ci guddi intaha soo bëggee yàlla may la wërsëg ba boo amee ay bor fay ko na nga saxoo guddi gu ne nga jàng suuratul waaqiya bala ngaa tëdd loolu sëñ bi dénkaane ne ko ay yooni yoon ci dénkaane yi waaye dane woon nag booy jàng saar waaqiya yi da nga ci ànd ak dëggu ak sellal maanaam gëm ne liñ ci wax ci am wërsëg lépp am na ci doone rek naa ko jàng seet ba xam liñ ci wax am naam amut ngay ànd ak dëggu ak gëm liñ ci wax nasihatun li ab laabiire la katabaha ba bindoon na ko ahmad ibn muhammad ibn habibillah xasamahu yàlla na ko dolli musal allahu yàlla taala wa waffaqahu te mu dolli ko tawfiqal wa tawallahu te mu dolli ko féetewal boppam ila jami naas jëm ci mboolem nit ñi i'lamu xam leen bi anni ci naka man laa uhibbu duma sopp muy bëgguma kasra xaatiri ahadin damm xalaatu kenn fa man araada ku bëgg ay yatiya nii mu dikkal ma bi xayri idni raisihi ci lu ndigalul kilifaam wa xalimate mu xam bi an raisahu ci naka kilifaam nga yasuuhu dana ko naqari dalika loolee fal yatruk na bàyyi al itiyaana dikk ga dar an ngir jéñ lil mafaasidi ñeel yàqu-yàqu ya wa amartu digal naa kulla man képp koo xam ne yaddaa yi dana woote ne an na ni naka man raisuhu maay kilifaam digal naa ko bi taaxatillahi ci topp yàlla wa taaxati rasulihi ak topp yonanteem ba alayhi salaatu wassalaam wa an yatruka ak muy bàyyi maa lépp loo xam ne yaksiru dana damm xawaatira ahlil ardi xalaati ñoñ suuf si wa xayrihim ak ñu dul ñoom fa inna salaamata naka mucc wal xaafiyat ak jàmm xayrun ñoo gën min aksihima ci seenub safaan subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun banam daanoo mu ne lii ab laabire la boo xam ne sëñ bi ko bindoon jëmale ko ci mboolem nit ñëpp mu ne na leen wóor ne kat bëgguma lu naqari kenn ku bëgg a ñëw ci man na tàggu kilifaam ba xam dana ko bàyyi mu ñëwam déet bu kenn jekki-jekki ñëwati ci man te amul ndigalul kilifaam ku bëgg a ñëw ci man te wóor ko ne kilifaam ñëw googee neexu ko na toog ba am ca ndigal mbaa rek bàyyi yàlla ba yàlla dogal ko ndax jiñ xeeti yàqu-yàqu yi mooy bañ a yàq rek a tax ma wax loolu mu ne itam képp koo xam ne nee nga maay sa kilifa maa ngi lay digal nga sax ci topp yàlla sax ci topp yonante bi sax nag ci moytu lépp loo xam ne day naqari ña nga nekkal ci kaw suuf mbaa ñeneen ña nga xam ne nekku leen ci benn barab waaye loola mën na leen a naqari ku ne maay kilifaam daal dénk naa ko mu sax ci topp yàlla sax ci topp yonante bi tey moytu nag lépp lu naqari
ñamu nekkal mbaa mu naqari sax ñeneen ñu nekkut ak moom ndax mucc ak jàmm moo gën lu may mucc ak jàmm bismillahi rrahmani rrahim faalamu xam leen ne an yi naka man nahaytu tere naa kulla man képp koo xam ne taallaqa aju na bi ci man ay yoxtiya muy jox imraatan jigéen sadaqan can zaidan gudi aj ëpp xalaa mi atay dirhamin ci ñaari téeméeri dërëm fi xaqi zawji ci àqi jëkkër ja alxaniyi jay aji woomal aw xalaa mi atin wala ci téeméer wa xamsiina juróom fukk fi xaqi gayril xaniyi ci àqi kudul aji woomal fa man araada ku bëgg albarakata barke wal manfaxat ak njëriñ fal yaqif na taxaw xalaa haadaynil xadadayni ci yile yaari lim fa kullu man képp koo xam ne jaawa sa jéggi ne ñaari lim ñooñu fa sa yaalamu xalsat naa xam ne ànd man naka nga xam ne faala def na macha la ko soob laq ya mu taseeg macha la ko naqari wa amal ashaaru ndaal goro ya falaa yum sikoo bu ñu téye al mar'ata jigéen ja xan zawjiha walis jëkkëram ja li adami tamaami sadaqiha ngir ñàkk matuk canam ga aw yashtaritoo wala ñuy sart alayhi ci moom fiddatan xaalis faqat dong wali saw ji ñel na jëkkër ja an yu'tiyaha mu jox ko wayra fiddatin ludul xaalis min xorodin ci ay xeeti marchandise ka daabatin niki daaba aw maashiyatin wala ak jur aw raqiqin wala ay jaam walakin waaye laa yuqawwimuhu du xayma loolee azawju jëkkër ja wala al ashaaru du caageenu goro ya bal li fi nekk innama yuqawwimuhu naka dana ko xayma al ajaani bu jaambur ya al xuddalaaw ña di way maandu walaysa li zawji de di ñeel jëkkër ja an yatazawaja muy takk imraatan jigéen uxraa jeneen uxraa wala waraa bi xatan ak doonte ab ñeenteel la illa baada dafihi ndara ci gannaaw ak jiñam muy ak joxeem rek as sadaqa can nga ëllësi ga nga xam ne qablahu nekk na ci ak njëkkam wasalaam dénkaane bi moom dénkaane bu siiw la bu yàgg bind la di ko tasaare sëñ bi ubbi ko bismillahi rahmaani rahim tekki ne képp ku jàpp ci man wax ne maay kilifaam na ko wóor ne damay aaye ku weesu li ma dénkaane ci mbirum can maa li ñuy wax alal li sëy li ma ci dénkaane mooy koo xam ne mën nga sa bopp woomal nga bul weesu ñaari téeméer koo xam ne dangaa néew doole mënoo sa bopp bul weesu téeméer ak juróom fukk mu ne ku bëgg ab sëyam barkeel te am njariñ na yem ci li ma wax bañ koo weesu ku weesu li ma wax da nga dem ba xam ne ku def la la neex taseeg la la naqari te doo ko mën a faj fa kullu man jaawasa fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa mu tekki nag gore ya maanaam ñi nga xam ne ñooy kilifa jigéen joojee bu ñu ne jëkkër ji li feek mëtaloo can gi duñ la jébbal sa soxna mbaa ñu naa ko